Je suis venu à la maison de l'intimité. Tej Walfi TV kon ñun dañu wara dem na len tej len TFM tej len RTS parce que rew mi amul wa ñi ak wa ñe ñun ñepp bokkando rew mi sama wax moy kumba am nday ak kumba amul nday d'accorduma ci donc so lay dama joxe ay ordre yi xoma LERAL TV xoma nu ngeen tuddu da ngay ni fen e munu len ma intimider lola ba ngeen xam ko man mani sunu tejé ni Walfi TV tej Sen TV parce que enragé wu len ñu bay yenen télé ñuy fonctionner parce que da leen enragé man lolu duma ko féké parce que duma nafek donc munu len ma fénal bu fekkon tay ji yeen lañ tej da ngay nekk ci dëgg lima wax dama ñew jël position pour yeen mais ñi ñu tej am ñi ñu bay lolu je trouve que c'est hypocrite affaire kumba am ndayel ak kumba amul nday motax ma jaraat ci bu ñu tejé Walfi TV tej Sen TV dans ce cas nañu dem yeen campé fa neen yeen timi tej len TFM tej len RTS lolou sama wax la et man mako wax et je l'assume su ngeen ne nak dama joxe ay ordre da ngay ni fen dama ni dañu wara tej télé yépp dans ce cas là parce que Sénégal ñun ñëpp ko bok wara tuñu xol ban télé moy arranger tel ñu bayiko wala ban tel moy waxal askan bi ñu tej ko man NitDoff duma fekke lolou nopi ab nafaq lay doon sama xalaat la ci wax su ngeen ko bëggee interpréter pour fenal ma yéen ñi bind loolu dana leen attaquer déjà en justice bu fekkee justice am na fi bis bu ñu demee ba rétablir justice dana leen attaquer parce que di ngeen bind ne man maa joxe ordre yéen waa LERAL TV bu fekkee ne nag c' est pour m'intimider xam leen que ni c' est mal ma connaître vous ne pouvez pas m'intimider munu leen ma fenal munu leen ma intimider loolu mooy samay wax na ko Sénégal yépp xamee noonu xam naa ne nag bind nañ ko dans le seul cas de indil ma ay benke ñenke sénégalais lay jël ñëpp en témoin ci aduna bi yépp samay kaddu su ngeen demee dangeen ko fekk sama mur ak lii ma wax sama vidéo mooy Sénégal waratul nekk Sénégalu diw ak Sénégalu diw ba bu amee ñu dul jël position taxawit nangam sàngam.